Bismillahirrahmanirrahim. Manla, again, journalist Fadjo Mane. Message bi. For Senegambian musicians, lañ. Senegalese and Gambian musicians. Do not try wax ko ci olof. Angale ak mandinka. Sosé. Tay mang don deglu waxtani Ousa Diallo on DSTV mo Amadou Diouf. Ñu ngi waxtan affaire Yaya Jame, dictateur Yaya Jame. Ak Africa, ak problème bi nekk Gambia. Way kaddu Ousa Diallo naxari nañu trop, metti nañu trop ci biir xol. Dëgg la, tey Yaya Jame mooy seen xarit, mooy xariti musicien yi Sénégalais. Waaye baax na tamit ngeen xalaat ne yéen ak Gambians ngeen, Gambian people ngeen woon long time. Wala Yaya Jame sax ñëw. Youssou N'Dour, ñun biñ nekkoon xalaat ba léegi ñu ngi ko déglu. Su ñëwee fii fum dem, Gambians yi jóg topp ko. Ousa Diallo, the same, du Titi, du Kumba Gawlo, du Vivienne, ak musiciens yu bari. Waaye liñ gis Sénégal, seen musiciens yi ni ñoo doxalee problème yi Gambia, affaire bi li Gambia metti nañu torop. Dégg la, ñun waxuñ kenn ne ngeen dugal si problème bi yow ngeen farle ñu soo leen ko mënut. Waaye su ñoo xeex suñ démocratie Gambia, ñu am kilifa musiciens yi nekk Sénégal ñoo xam ne Gambians yi bugg na leen trop. Ñu ngi jaabante di dem ak a ñëw di dugal si Yaya Jame ñëw, mel ni dara xewut Gambia. Loolu metti na trop. Du jos Sénégalais musiciens yi ak Gambians yi tamit, ak Gambian musiciens yi tamit. Bi Abdoulaye Wade bugg a change constitution, Sénégal yëpp a jógoon, Gambia journalist yi yëpp si àdduna si ñun ñëpp bugg a protecte démocratie bi nekk Sénégal. Youssou N'Dour jóg na wax na si foog naa gaañu na si sax. Ñun waxuñ ne mu dugga si problème yi Gambia. Waaye at least Sénégalais musiciens yi da ngeen war a respect problème yi Gambia. Dégg la, doo leen politicien. Waaye Ousa ak Youssou N'Dour léegi ñooñu kilifa lañ si àdduna si. Lu dara xewee sax, su fekkee ne sax du Sénégal, su fekkee ne sax du Afrique, nit ñi dinañ déglu seen kaddu bi. Te liñ wax nit ñi soxla nañ pour ñoom ñu wax, parce que léegi ñoom kilifa lañ si àdduna si. Ousa Diallo ne moom pan African la. Moom Mugabe ak Yaya Jame mooy xaritam yi. Waaye balaa ñooñu Gambian people ñooy sa xarit. Ñun ñëpp ku nekk Gambian yëpp bokk nañ si seen story yéen. Fu ngeen commencé, fu ngeen a dem ak fu ngeen toll léegi. Gambian si yëpp a ci bokk. Du président yi sax. Waaye Gambian people ñoo leen support yéen. Du yow Ousa Diallo, du Youssou N'Dour. Ousa Diallo ne moom foog mu am evidence pour xam ne Yaya Jame dictateur la. Ousa du wax ne moom duy jàng, duy lire, duy gis. For 20 years, ñaari fukki at, li Yaya Jame def si dikk boobu yépp, man xam naa ne Ousa Diallo yow xam nga ko, ñun xam nañ. Soo leen ñu dimbaliwut tamit si suñ problème, at least ngeen respecte ñu si suñ xeex bi. Foog naa loolu moo war suñ diggante ñaari dëkk yi. Yaa ngee wax affaire transportation ak border bi. Border biñ tëj noonu, ni yu bàyyi dugg na fi, génn na fi, fële la xar yi jaar. Rafetul. Soo amee xarit, su fekkee ne sa président la, da nga koo wax dégga.
waaye di jaabante rek di jël seen xaalis ku ñëw dine di wax ne président Yaya Jammeh suma xarit la suma xarit la. Waaw ngeen continue seen xarit xarit yaa bi waaye su problème amee ngeen respect suñ problème bi moo war suñ diggante. Te soo ne pan african nga Yaya Jammeh lim teg si kaw Gambians si naxa bi ñu jox ak problème gomme ne sa tubaab yi jox nañ loolu da nga foog ne ñun ñu nekk si biti tubaab yi mooy ñoo nax ñun pour ñu jox problème suñ dëkk loolu du dégga. Gambians yi nekk si diaspora bi ñun li ñoo liggéey yépp ñun Gambia lañ koy yónnee si suñ meññee. Yaya Jammeh lu mu am yépp daf koo yàq si biti. $900 million la sàcc dem sànni ko fu ko neex dénca ko mel ni moom dafaa dund ba faw te loolu du am. Gambia rek mooy lor ak doomi Gambia ak doomi Sénégambia métti nañu trop. Soo leen a dem sa seen télé di wax affaire yi Gambia su fekkee ne faralewu leen démocratie at least ngeen may ñu respect ñu xeex suñ xeex bi. Waaye di dem télé di protesté Yaya Jammeh yow nga ne Ousa Diallo ne moom gisut lu Yaya su fekkee ne gis na ko mun naa waxtaan ak moom. Te Ousa Diallo ne moom pan-african la pan-africaniste yoo xam ne dafa am leaders yi nekk Afrique yoo xam ne li ñoo teg seen citizen yi tubaab yi sax teguñ la loolu. Loolu ban façon yi pan-africanisme la li ñoo sàcce yépp dañ koy yóbbu dem tabax ko si tubaab yi te ñu ne ñoom tubaab yi lañ bañ. Xam nga loolu makeut sens. So ñaan naa leen musiciens yi Sénégal yéen a ngi jaabante ñu ngi leen a xool nii waaye daf ñu métti. Élég si Sibiru élég dina ñëw tamit xam nga ngeen boole si loolu. Man la igéen loolu laa am pour wax ak yéen su ma nekkoon Sénégal loolu su ma déggoon olof bu baax Ousa Diallo dina debate ak yow about pan-africanisme ak problème yi Gambia ak Sénégambia. Waaye di dem télé di wax ne yow gisuloo li Yaya Jammeh def Sénégal yépp jóg nga ne dangaa farale Yaya Jammeh loolu jaaduwut su fekkee ne yow kilifa pan-african nga yow nit ñi nga support du dictateur yow sa xaritiyaa bi ak dictateur bi moo la gënal démocratie Gambia moo la gënal doomi Gambia ou Sénégambia seen dund bi tey loolu nga ñu won. Waaye yépp baax na lu nekk dafaa jeex incha allah yàlla na jàmm yàgg diggante Sénégal ak Gambia yàlla na démocratie Sénégal bi taxaw yàgg ñun yépp loolu lañ ñaan incha allah. Gambia Monsieur Chenol telum Fatou Diaw maa ne Yaya Jammeh ko ay baas dee la soto albe bor la albe tekki la waati Yaya Jammeh bu yàgg 2 weeks ago ak nit ñi la fetal la jël rey nit ñi ay moo la faa wandi faamal le baab abulu jël ñoom Ousseynou Dabo paay yoo xam ne la mun nañ koo jur jigéen yi yoo xam ne la mun nañ koo jur ñu door leen tej leen tuuti mu rey leen ñoom ñëpp ndik lan palaas ak dafa bugg a toog rek kenn waxu dara lu dut reform lañ bugg a. Gambian musicien noo lal nga tam xakiloo la Yaya Jammeh tooñaalu maliya tele long bi ko sanji mu wanga ba siirin àndum tulu nga doroon na maa la xaajooti naa yàlla commandi ay fendin di dool àlla alye donga commencé bari yàlla alon ko ay moolu le faasaatee ko na fa nga mam me Yaya Jammeh moolu le sorom ay moolu le faa abe moolu le faa kan luwalong Ousseynou Dabo naa la moolu xëy na jeeloo ko na kee bàkkatangul i manku kaa la
dindiŋol faa kambaanool faa gambia kambaanoo be be bor la ka taa wula ndik ñiŋ mansa kuruŋo miŋ be moolu bulu yaya jame naal be music play la ye musicienol be almu alfaal le ti al kana taal la dindiyaa la kaatu moo jamaale ka al la moy gambienu musicienol al la music diyaata al la kumakaŋo ñiñaata al ye al la kolco horoma al ye al la kolco muta al la music diyaata al la musikoo beteyaata bari al la kumakaŋo aniŋ al la faasaaroo naal maŋ haaña la al tenkuŋ al ye dey al ye demokrasi kele al la saatee kono al ye bob maali wolu je janne south africa al ye a je keloo koleyaata bari al ye musicienolu jele mariama keebaawol i bortee ti la saateelu to fo sanji muwanniŋ feŋ i bee ye la bankool faasa gambie musicienol ni yaa jame ko deŋ al bee niŋ boroo kani lay wow ŋa understand le gambia man diyaa anduŋo a ka al support le bari moo kuruŋo naa ka moolu faa ala tandiye la kontol fanaŋ mu alfaal le ti moolu le ye nooma bay baabu wow gii wow toure mandi mori all of you guys wonderful music good people good music but allah la democracy protect it's for you guys for tomorrow I'll tell them I told minu kata minu ka wuli ka ke soma ke balti nga wole soto mba mum falali I just have a few words for the Senegambian music community. Ousa Diallo was on TV today, on Senegalese TV, saying he doesn't have any witness about Yaya Jame's brutality. That Yaya Jame and Mugabe are pan-Africanists, they are his friends. And he said he's a revolutionary and a pan-Africanist himself. Very sad situation. Very backward. Very unthoughtful comments. Very heartless. Very reckless. The whole world sees Yaya Jame's brutality, his evilness, jails and murders that he does to Gambian citizens. It's very sad that a musician of Ouza's caliber can come on TV not paying respect to our fight for democracy in our country. I'm equally disappointed with Youssou N'Dour too. I am not asking no Senegambian musician to come to our aid, to fight for us, to take guns for us, to do anything. No, they don't have to. If they don't want to help, that's fine. But at least they should respect our fight. They should be sensitive to our plight. Ouza, Domam, his daughter, Kumba Gaulo, Vivian, all of these Senegambian, Senegalese musicians. We are fighting our democracy in the Gambia. We are fighting some very hard fights. And they are going all over collecting money, coming back, going to sleep as if nothing is happening. Plus Gambian musicians.